parents changé na ko du waxtaan ak amu ci benn soxla nga gis sa yaay commencé di changé dernier ñoru ko woon dernier am koy commencé di ñëw tay maam léegi bëggatul garaam bubbu daanu ci ñoo day ci ñoo léegi commencé di daanu verni day verni musul dem salon da commencé dem salon même bu dee kooku dafa ñëw tey yàlla tax sax yow doom kese nga foo jaar nga siifu foo jaar sa xol laaj nga ne mais kii qu'est-ce qui se passe waaw sa xol day laaj lu ñuy laaj mooy pourquoi ba ko sa nekkee sama yaay yoru woon yoon bi parce que tamit c'est dangereux mag boo xam ne dafa dem ba nekk mag di xale lu comme que dis la vérité mënoo am sa yaay mu nekk mag ñu jëm mu lenn ne ko instant bi dara waru ko mu dul toog di ñaanal ak uuf njaboot bi mu dellu en arrière di xale lu di defee ci xale dégg da nga dem ci salon yi ñoo ko fees dellu nga dem ci salle musculation ñoom ñoo ko tënk ñëw dañuy sport loolu tamit dafa neexul ci xol VIP lay di dundee ñu VIP yow yeneen te alors que yow sa yaay bu daan bëgg tàllal tànkam bi da daan xëy fajar yor kurusam daa di wëri faj yi wëri tàllal tànkam bi sport daa di ñëwaat mais léegi day koy jógi dem ci salle gymnastique dem gym ba nekk ñëw toog bu xëyee mu dem salon daa di soité ñëw toog même mu nekk góor kooku sax ba muy ñëwul ak intention wu mais man dama ñëw pour lekk ci mais yow mi di doom bi sa soppeeku yaay du la neex foo jaar ci góor ki daf lay déranger parce que stabilité bi am na fekk moom lay yàq xam ne ko sax ki nga xam ne moo sa waajur bu jigéen loolu lay waral yéen ñi nga xam ne yéenay safoo suñu chaîne bii di MO Info TV gaaw leen gaaw ngeen abonné te ngeen bësaale cloche de notification pour vidéo buñ dugal leen ngeen mën koo am MO Info TV yéen a ko tax a jóg leen la fi nekk kon abonné gaaw nga bës cloche de notification pour vidéo bu ñëw nga mën koo am. ba gisatul